Kaylin, am nañu 4 millions yeen 4,216,233 jot nañ 610 dons. Merci les Sénégalais ñi ngi mois de mars nak leen ñu clôturer le 5 xaj bi rek lañ amago mais bon je garde confiance un miracle va se réaliser en attendant mais remercie bu baax ñi nga xamné ñoo ci japp Serigne Khol ya nga ci japp depuis biñ commencé collecter sama sister Adji Cham borom bi juy nay ci yow tamit depuis bi nga yégué collecter bi légui ya nga ci merci beaucoup yalla na la yalla fay bu baax ma sister Dramay jot nañ sa orange money merci beaucoup c'est très gentil Adja Ndiaye sama petite sœur oh là là Adja sa don bi ça m'a touché xam nga ngay def dara sa famille ci japp dafa neex mi ngi melni Ndiaye Gueye tam momit bima joté don Ndiaye Gueye merci borom ties contane na de gis na sen don yep ama sama chérie sama jumelle sama lepp gis na sa don yo tamit merci beaucoup mon amour Bintou CYF gis nañ sa don gis nañ sa wave merci beaucoup Abdou A jotna don bi ak Kantal Issade Adja Kan Mariam G yeen ñep gis na sen don contane na vraiment yalla na len ko yalla fay yalla na lo len mën ren yalla dimbali len ngeen mën plus bi dewen et que ngeen japp si pour que ñu mën gaaw dem le 5 lañ bëgg clôturer on espère que d'ici là 3,800,000 yi manqué di ngeen ko motali 100 francs yi man si jot sénégalais yi aw ma sen fay merci vraiment contane na